asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi yéen ñi seetaan ñàkk caaxaan TV ci YouTube bi ak ci Facebook bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen màggal wér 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 waaw gars yi ñoo ngi wax ngeen abonné rek yéen ñi abonné gul ngeen dem abonné te bu ngeen abonné ngeen bës cloche bi ndax vidéo bu ñu mën a dugal ngeen mën ko jot incha allah. waa tey ñu am gan gu màgg Ismaïla Sow alliance Bathie Seras numéro 2 di ancien jelman bu mag a mag nekkoon fa la ca 100 mètres nekkoon fa chef de chambre tey moom lañ dalal tey ci seen émission jaar-jaar pour ñu jéem a waxtaanee ay jaar-jaaram ak dund yi nga xam ne dund na ko fa la ca 100 mètres ak expérience bi mu fa amee jaar-jaaru Ismaïla Sow tey alliance Bathie Seras moom la ñuy waxtaanee fii si ñàkk caaxaan TV gars yi Ismaïla Sow alliance Bathie Seras ñoo ngi lay nuyu. ñoo lay delloo ziar. tey waa ñàkk caaxaan TV ñoo ñëw seet si la yow auditeurs yeeg internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñàkk caaxaan TV. waaw di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di rafetlu émission bi ndax lii yàgg nañ ma ko toppee ma bañ gannaaw yow yaa ko am te yow ñoo dundandoo lépp tamit jaarandoo làmb dundandoo làmb ba yàlla def ndog-ndog am kon dama si sant yàlla gannaaw maa ngi toogaat di waxaat. moo waral Ismaïla Sow dem prison sa arrestation lan moo ko waraloon. waaw Ismaïla Sow la rek doon xale bu nekk si koñ di dundal koñam ñëpp xam ko si defar kon boog defar boobu noonu Ismaïla Sow am na tur ba nga xam ne àgg na fa nga xam ne sax jëmm ja àggu fa loolu kese la. waaw sa dugg prison dañuy wax lan moo waral dugg prison Bathie Seras numéro 2 lan moo waral parce que gisoon nañ la nga yëngu ci làmb ji amoon ci avenir bu baax am ci ginnaaw am ay supporters yu topp sa ginnaaw ñu jékki-jékki rek ñu ne arrestation Bathie Seras numéro 2 nan la demee woon arrestation boobu lan la woon lan moo ko waral. waaw loolu ndogalu suñu borom la rek waaw ndogalu suñu borom moom suñu borom bu wàccee ndogalam alaakuli àll da nga siy jaar ma doonoon xale ba nga xam ne fooga naa ni asamaan bi bu doon wàcc sax ma téew doon def yëfu jeunesse rek ba yàlla def ma doon benn xale ba nga xam ne am naa fit ba nga xam ne pour man lu taxaw sama kanam rek ma yóbbu ko waaw loolu comme na comme nekk xale topp sa jeunesse am fit wàllum sàcc la wala trafiquant wala agression wala lan moo tax Ismaïla Sow dem prison la ñuy laaj dëgg-dëgg histoire bi nan la demee woon au début. waaw histoire bi moom affaire de saafara indien la rek affaire de drogue la woon quoi moo ma yóbbu woon prison te ba ma yóbbu boobu xale laa tamit toll sama dëggu doole waaw amul lu may bàyyi mayen quoi waaw yàlla dimbali ma dem prison ñu viré ma korok te ba may doon dem prison xale laa 17 ans laa am waaw yàlla dimbali ma def ay retour de parquet dem prison waaw. maam wàllu trafiquant lañ la jàppee wàllum drogue lañ la jàppee ci lañ la jàppee woon. waaw si lañ ma jàppe woon wàllum drogue lañ ma jàppe woon yóbbu prison. loolu nan la demee woon wàllum drogue bi nan la demee woon. waaw wàllum drogue bi mooy nekk si mbirum lu ma la waxoon rek yëfu xale damma rek ama boo doonee xale affaire jeunesse bu la jàppee rek pour yow lu nekk sa kanam rek du garaaw quoi waaw loolu ma yóbbu woon prison. kon mën nañoo jàpp ne yow da nga doon jaay yàmba daal ñu jàpp la jaayam yàmba daal lañ la jàppee woon. jaay yàmba lan mooy jaay yàmba. yàmba mooy saafara indien bi nga wax mooy yàmba ji ba xam jaayam yàmba la wala dañoo fekk si yow yàmba ramasse la yóbbu wala ñu laa fekkee yàmba jàpp la. yàmba xam nga ñëw mën nañ toog nii maag yow rek alkaati jéeg saa ñëw fi xool fu gis yàmba fekk ñu ñoo fa nekk ñu jàpp ñu ne yéen moom yàmba yi loolu la demee rek. loolu daal moom moo la yóbbu prison. waaw est-ce que boobu mooy première fois non déggoo la moo la affaire jeunesse moom da ngay doon xale dund lu nekk rek waaw dund nañ lu nekk nag quoi
waaw dund nañ lu nekk waaw jaar nañ fu nekk waaye prison bii laa tëdd mu doon loo nga xam ne peine ba mag la quoi waaw. te pen bii nii ñaata at lañ la tëj ñaata at nga tëdd 100 mètres. 100 mètres def naa fa 4 ans waaw def naa fa 4 ans ya nga xam ne maa ngi dawal korok kenn àttewuma di ko maintien nag waaw maintien rek nekk 100 mètres di ko maintien rek waaw ba yàlla def ñu def benn grève ba nga xam ne moo ñu sànk ñun ñëpp waaw grève bu metti ba am ko si génn àdduna kooku dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana waaw ndax àdduna moom jaar-jaar moom mënul ñàkk si doomu aadama waaye suñu borom bu la jaaralee nag si benn bërëb da nga fay xamee ndax ñun mineur lañ fa duggee yàlla dimbali ñu fekk fa ay nit ñun ñu doon ay bañkat si biti yàlla dimbali ñu ñëw rentré 10 man 10 laa rentré ba mu fa ñëwee fekk fa ay góor yàlla ñu xam ne kii góor yàlla la waaw ma dal jàmm ba yàlla def ma rentré ñu yóbbuwaat ma 14 jëlee ma 14 indiwaat ma 13 ba nu may demee 31 quoi. 100 mètres jaa def nga fa daal 4 ans ñeenti at yoo xam ne yaa ngi biir 100 mètres. waaw ñeenti at laa fa def kenn àttewuma quoi ma nekk foofu waaye bañ grève bu metti après si la ñu àtte procureur général ñëw fa ñu waxtaan ak moom ñu lan moo waral grève bi ñu ne ko dañ fee toog ay at yu bëri ñii def nañ fi 9 ans am na koo xam ne def na 9 ans kenn àttewu ko waaw kenn xamul ay dossier mu réer loolu yëpp waaye grève bee waral ñu àtte ñun ñëpp tëj yu metti waaw. grève bi nu mu demee woon nan la grève bi demee woon da ngeen doon bañ a lekk wala da ngeen doon bañ a naan wala lan la demee woon. grève da ngay bañ a lekk bañ a naan waaw ñaxtu moom booy ñaxtu lenn te demoo dikoo benn bërëb nga yem doo lekk doo naan loolu kese la waaw. grève bi daal moo waral ñu àtte leen. grève moo tax ñu àtte bu metti kay àtte boo xam ne 15 ans 20 ans 10 ans perpète amul leneen. léegi yow bañ la àtte ñaata at lañ la def pour nga ñaata at lañ la emprisonné. 10 ans. 10 ans daal nga waroon a tëdd yow. waaw 10 ans laa war a tëdd. est-ce que tëdd nga 10 ans yëpp boobu man. 10 ans yëpp tëdd naa 8 ans laa tëdd waaw. kon tëdd nga 8 ans de prison. waaw 8 ans de prison tëdd naa ko. 8 ans yëpp fan ak fan nga ko defee ban prison ak ban prison. 2017 laa dem convoi niiru lañ ma yóbbu Campena waaw Liberté 6 fa laa dawalee yeneen 4 ans tamit waaw ba may ñëw Campena metti na trop nag 100 mètres sax balaa mu fay jógee 100 mètres balaa mu fay jógee ay façon fee bu nekk fekk na fa ndax man yoroon naa fa nekk quoi yoroon naa chambre 31 quoi. waaw dégg nañ ñu ne nekkoon nga chef de chambre 100 mètres. waaw chef de chambre moom yan critère lañ koy tànnee. chef de chambre mooy gëm sa bopp rek bañ a doon défiant bañ a doon kanaara rek waaw doon góor yàlla xam nga déggoo si njëlbeen bi wax naa la man mineur laa duggee kaso fekk fa ay góor yàlla ñoo xam ne ñëpp ay mineur lañ pakala ay ñoom Kayre Njaay ay ñoom sóora gaa yu bëre ñoo xam ne gaan ay mineur lañ ay fee yoo xam ne defuñu si dara ñu jàpp leen dugal leen foofu ñu koy maintien ay góor yàlla laa la wax de ñoo xam ne ay mineur lañ 17 ans imagine 17 ans yow ba 26 ans xam nga loolu yàgg na nga nekk si kaso 0 faute nit ñi xool la nga fekk fa ay ponkal yu ne magum jëmm nit ñi xool la tànn la si ponkal yooyu ne la yoral ñu si ni nekk 100 mètres yor naa fa nekk waaye 0 faute de waaw 0 faute dem na ba benn instant ñëpp bëgg a ñëw si néeg bi ndax néeg bi nu mu mel néeg bi neex na kiling na waaw dal jàmm la waaw amul fëgg porte amul affaire défaillant amul yooyu teg ko si yoon rek waaw ndax ñun boo doonee jeelmaan doon chef de chambre benn la rek yaag jeelmaan munoo doon garde jeelmaan nga comme ñoom waaw. mais chef de chambre bi nan lañ koy tàllee élection la dañ koy voté wala chef de pénitencier yi ñoo lay jël wala procureur moo lay tànn. non chef de chambre mooy lan chef de chambre yow détenu rek nga doon détenu comme lu mu la wax rek détenu ba nga xam ne bu am fulla am fayda bañ a nekk si yu ñàkk fayda ñu gis la rek xam ne kii góor yàlla la war nañ ko mën a jox chef de chambre am na chef de chambre yoo nga xam ne moom mooy loolu ay défiant lañ garde yi lañuy liggéeyal
waaye boo doonee bañkat yow sa néeg daal loo fiy bañ chef de cour lii ak lii la fiy bañ boo ñëwee loolu ngay wax waaye du tee nag yow yaa gaay yéen a far waaw ku si nekkul lu nekkul nga woo ko na ko gaay lii ak lii waaw ndax jeel maan nga comme yow rek. mais Bathie Seras ba léegi sama laaj tontoo googu chef de chambre laa wax kan moo koy tànn yéen prisonniers yi seen biir yéenay tànn wala garde pénitentiaire yi ñooy tànn wala procureur mooy tànn ñu ne jox leen Bathie Seras mi mu nekk chef de chambre bi loolu laa bëgg a xam kan moo koy tànn foofu ci biir prison bi. chef de chambre déggoo lu ma la wax xanaa kenn du ko tànn chef de cour mooy xool ku mu neex wala garde bu la gis ndax yow cour ngay génne man bu ma génnee cour 9h damay entraîné ba midi dugaat sama néeg waaye garde yi ñooy xool doomu aadama yi ñooy gis nit kii rek xam ne kii buñ ko joxee seen néeg dina ko teg si yoon moo tax ñu gis ma rek jox ma néeg seen néeg bu gënoon garaaw laa yor 100 mètres 30 néeg bu gënoon doy waar maa ko yoroon 30 te cocc la def ñoom ñëpp waaw doon ay góor yàlla ñu nekkoon si néeg foofu nu mu garaawee ay bandi ñoo fa daje wala nu mu daje woon nan la demee noonu néeg bandi fan bandi amul bandi de dégg ay góor yàlla fa nekk yow ñu ngay dégg si fee ay def nañ lii def nañ lee ñu bëre defuñu dara dañ leen tuumaal indi leen kaso waaw tuumaal nit ki indi ko kaso ndax lan dërëm ñii dañ lay bañ pour indi la kaso am na fee yu bëre buñ la waxee kii moo def li da nga naan déedéet loolu amul ndax durusu xasida lañ fa nekkee jaamu yàlla amul leneen man ba may dawal korok tool naa benn instant ba nga xam ne xamal la laa wax mën naa doon terroriste waaw ndax lan metti waay bi ndax yow boo demee ba benn instant sa papa làq sa yaay làqu gisoo kenn muy metti ñu téye la si kaso ay ñaata at attewuñ la loolu tey buñ la waxoon xoola reyal nit sa danga koy def ndax boo amul ngëm-ngëm da ngay dugg si la nga xam ne waroo see dugg waaye suñu borom dimbal nañu bañ doonee ay jullit waaw di déglu mag ñu baax ñi ku si mel ni Adi Ñas ndax Adi Ñas kooku noonu kooku dama koy sant ndax xaw ma ko xam lu dama koy sant ndax sama diine yu bëri moo ma fa jaaralaat moo ma jàngalaat sama diine ndax Adi moom nit ku baax la kooku ndax mosuma ko gis ndax moo ngi jàngal ñu bëri si kaso bi ndax waxtaanam boo koy dégg da ngay xam ne kii si yàlla ji la lay yóbbu man looloo ma dugalaat sax yu bëri looloo tax mënuma dundaat leneen moo ma delloo si waat lu bëri ndax Adi boo koy déglu da ngay xam ne yow jullit bi waroo ñànki quoi chaque jour war nga mën a ànd ak ngëm gi suñu borom da koy soxla si doomu aadama ndax am na fu mu lay teg pour nga jaamu yàlla la pour yenn rëcc yu la romboon yu bëri nga mën see bañ a dugaat ndax suñu borom ku mu bëgg rek lay teg nattu waaw suñu borom ku bëgg rek lay teg nattu waaye ñu dellusiwaat ci chambre bi nga yoroon yow ndax chambre bi nga yoroon dafa amoon ay délinquant ay ñoo xamante ni dañ ñoo la jàpp ci rey nit wala ñu jàpp leen ci jaay drogue wala ñu jàpp leen ci agression wala leneen est-ce que amoon na ay reykati nit ci chambre bi nga jiite woon yow. reykatu nit chambre bi reykatu nit man loolu laay bañ a dégg reykatu nit amul. non amul. Ismaïla bàyyi li ngay wax. am na ñoo xamante ni dañuy agressé di rey nit ñi. am na ñoo xamante ni dañuy xeex jamante nga rey sa morom. am na ñoo xamante ni dañu lay xool nit jékki-jékki neexoo leen ñu jam la nga jaaree fa dee. waaw mais bul ne reykat nit amul na sama waa ji ndax yow chambre bi nga jiite woon am na koo xam ne dañ ne kii rey nit moo tax ñu jàpp ko indi ko. dara mën a la reykatu nit amul. suñu borom mooy dogal ni yow di nga jaar foofu mën nga xeex ak nit laal ko mu dee suñu borom la du si yow de suñu borom moo nattu ni carrément yow di nga jàppante nit nga jam ko mu dee jaare fa ñàkk ba xanam bu neexoon suñu borom di nga ko jam fukki jam ak juróom te du gaañoo ndax ñaata personne ñoo xam ne jam nañ doomu aadama façon jam bu nekk te deewul moo ngi dox soxlaam koo gis mu jam nit rek xamal ni suñu borom moo jaaralee foofu ay mbiram. loolu yomb na ma de loolu yomb na de suñu borom moom li nga naan yàlla bay sa tool yàlla bay sa tool
ndax am na ñoo xamante ni defuñ dara nekk fa d'accord mais am na ñoo xam ne def moo leen fa yóbbu am na ñoo xamante ni moom def moo leen fa yóbbu mais am na ñoo xam ne defuñu dara ñu jàpp leen yóbbu taqal leen mais am na ñoo xam ne def moo leen fa yóbbu mais loolu nag laa bëgg yow it nga nangu assumer yow it dama la li ma la laaj laa bëgg nga tontu ma am na ñoo xamante ni sa chambre yow penu rey nit noo leen fa indi wala penu agression wala penu kii maanaam ñi nga encadré woon yow sa chambre 31 yan façon pen ñoo fa yan façon prisonnier ñoo fa newoon. ma wax la lenn néeg bi am na lu nekk ku nekk ak loolu fee bu la fa indi ñu tuumaal rey nit ñoo ngi fa ñu tuumaal agression ñoo ngi fa ñu tuumaal ak leneen ñoo ngi foofu waaye ma xamal la dama lay xamal rek comme rey nit turu baat boobu noonu rey nit du rey nit yàlla mooy reyee day antu rek suñu borom mu jaaree ko si yow. loolu yomb na Ismaïla Sow loolu yomb na bàcc loolu yomb na nit du rey nit moom loolu yomb na lool yàlla mooy rey moom yomb na loolu moom xam nañ yàlla si boppam mooy dogal mais nag am na ñoo xamante ni dañuy jël intention rey nit loolu laa bëgg nga nangu xam ko léegi yow chambre bi nga jiite woon 31 que pen ba fa gënoon a ëpp ki nga xam ne moo fa ëppoon pen ñaata année lañ ko tëjoo. 31 ba ma fay ñëw am na malien ba nga xam ne nijaayam la fa àndal nijaayam fa la génnee àdduna ci biir chambre bi foofu la génnee àdduna moom def na fa 9 ans kenn àtte ko yàlla ak mbaaxam maa siy dox ay jéego di si dox ay jéego bañ gis ay këyitam ba mu taxawee dañ ko tëj 10 ans. kon am na ñoo xam ne foofu seen këyit day réer kay am na ñoo xam ne seen këyit kenn gisatu ko te ñoom ñu ngi si biir prison bi ñoo ngi si prison bi tëdd. loolu doy na waar déet këyitu réer yi nan lay demee. këyitu réer bi ça dépend rek si dossier yi foofu dossier yi day bëre ba nga xam ne yow prison bi tribunal mooy àtte de waaye prison bi day jël la nga xam ne sax waroo koo jël te loolu du yoon fii Sénégal daal jeunes yu fi nekk yu bëre Macky Sall moom war na leen mën a dimbali quoi war na leen gestu man tey bu ma gëmul woon suñu borom ak ndimbalu suñu borom bu ma génnee leneen laay def ndax xale bu ndaw laa daw ma fenn tolloo ma fu may amee tolloo ma fu may ñàkkee waaye jeunes yu nekk si biir nii dañ leen war a jàppale boo dawalee korogu 4 ans moo amul fenn 4 ans tey boo dawalee 2 ans war na leen mën a woo àtte la wax la fu nga féetee yow sa yaay daw ba dee sa papa daw ba dee nga doon xale tey boo génnee si kaso rankiñ ngay doon boo gëmul yàlla dëgg rankiñ ngay doon te loolu état bi am na si part de responsabilité tey xale yu ñuy xamloo kaso nii du yoon xale waroo ko xamloo kaso imaginel mineur ba majeur nga nekk ko si biir kaso mineur ba majeur nga nekk ko si biir kaso te du yoon loolu état bi part de responsabilité mooy defeere yu yomb yi defeere yi une deux ñu defeere tey kaso xale waru koo xam tey boo jàppee xale am na condition yoo ko war a teg mu bañ a xam kaso tey boo xamalee kaso rek bu génnee danaan kaso daal lii ak lii moo fa nekk day gën a def lu gën a pire lu mu defoon te loolu erreur de état la. yow daal da ngaa gis ne état bi war laa mën a taxaw yeneen taxawaay bu jàpp gaa yi di tëj rek yow. loolu la loolu erreur la xamoo tey xale boo xamalee lu mu xamul woon bu demee danaan lu ma gis fële de mettiwul bu génnee day def lu gën a pire lu mu defoon day delluwaat tey nga jëloon ko éduqué ko xamal ko beneen yoon bañ koo xamal beneen yoonu kaso tey moom bu génnee chaque jour day dégg turu kaso rek waaye xelam du mus a dem lu mu defoon dootu ko defati waaye ndimbalu suñu borom moo lay tax yow boo génnee nga nel neneen waaw. kon daal am na ñoo xamante ni tëdd nañ ay at yu bëree foofu ci 100 mètres te àttewuñ leen. am na koo xam ne dafa taxaw ak yeneen nit foofu taxawee nag yeneen nit ñu acquitté leen procureur def recours ñu jàppaat leen si buntu kaso bi ñu dugaat ñeneen ñi bàyyi nañ leen keneen ki bàyyeeguñ ko te moo ngi dawal 9 ans moom ni si biir kaso bi. dañ leen a àtte woon ba bàyyi leen. ñu bàyyi leen acquitté leen ba ñu war a ñibbi. ba ñu war a ñibbi
gendarmerie nekk si buntu bi jàppaat leen dugalaat leen ñu signé waat beneen mandat dépôt. loolu moom nu mu mën a demee noonu. ah procureur la erreur procureur la. ah dañoo juumoon ci àtte bi. si àtte bi te ñeneen ñibbi nañ moom kese fa des mu ngi si kaso bi ba léegi di tawaalaat beneen korop. gang la ñu woon daal. waaw. léegi ñeneen ñi jot nañoo génn ba dem moom kenn dong bi ba nekk si leneen moom mu ngi si kaso bi ba léegi. te loolu erreur de justice la xale boobu nekkee si yoon bu baaxul yow da nga koy jéem a dimbali mu tegwaat si yoon bu baax ndax àdduna loolu la suñu borom loolu la ñu fi wàccee ñun suñu borom moo ñu gën a foor foofu moo ñu indi si àdduna lu tax ñun ñu koy tooñ mu ñuy jéggal te mu mënoon ñu massacrer ñun nañ fàttali ko suñu borom ñun jeunes yi ay xale lañ te deretu xale dafa garaaw kon boobu nañ jàppale jeunes yi 100 mètres metti na metti waaye ba nga xam ne dañ war a àtte gaay yi mu jeex ku nekk xam foo féetee ñu dawal yërmande si gaay yi man 100 mètres 2017 laa fa jógee dem campement ba ma fay ñëw ndoxu 1 litre bidon 1 litre lañ doon sangoo bidon 1 litre moom ngay sangoo bañ fay ñëw 2017 convoi bu jógee 100 mètres ba ñëwee ku 1 litre boo fóotee damay fóot nga fóot keneen fóot ku nekk ay rang si sa ndox boobu. ci benn bidon 1 litre lañ lay jox. non benn bidon 1 litre moom ngay sangoo. benn bidon bi rek la mën a utiliser ndax manqué ndox. jamono jooju ndox amu fa dafa manqué Liberté 6 dafa manqué ndox jamono jooju 2017. temps Daouda Diop moo nekkoon kii bi DAP bi jàmbaara ngoog Daouda Diop. Sénégal lu ma jaar Sénégal boo liggéey dañ la fiy jëlee bu ñu xamee yow liggéeykat nga dañ la fay jëlee indi ko du liggéey Daouda Diop moo changé kaso yi moo karo kaso yi moo peinture néeg yi moo indi ndox yi Daouda Diop colonel Daouda Diop jàmbaara ngoog jàmbaar laa la wax doon liggéeykat xàmmewul jeelmaan xamul garde ñëpp lay teg si yoon xamul nu mu doon def bu musaan ñëw campagne citerne yi moom colonel la de day defar rang yi bidon yi 20 litres mooy defar rang yi sàppe yi ku nekk am sa bidon 20 colonel Daouda Diop commencé indi ay citerne ay kii si kaw pour ndox bañ a manqué si kaso bi ay vase sëf oo moo ko njëkk indi 100 mètres sëfoo moo ko njëkk indi 100 mètres jeenmaan yi ndax mu ne gaz carbonique bi day sonal jeenmaan yi xam nga kooku am na yërmande ku amul yërmande du def loolu pour tàngal ndox sëf oo la jënd jamonoy sedd wala pour ndoxu ndékki ku bëgg a tàngal ndoxu ndékki nga xam ne kooku yërmande la am commencé indi jeel bi di neex ñëpp am jàmm ñu jëlee ko fa indi keneen ku ñu indi kii sax xaw ma nu mu tudd. mais est-ce que nag yaakaar fa dara moo tax xamuñu ko. est-ce que yaakaaroon na nag kaso bu neexee nit ñi dañuy taamu dem kaso yi na sama waa ji. kaso mënul neex. waaw kaso nan lay neexee. waaw nga bàyyi sa kër yaay sa kër papa. di tëdd fu nooy. foo bëggee dem biti ba dem biti ba boo bëggee jënd sa ataaya dem jënd ataaya ñëw naan. kaso du neex de ama kaso kan lay neexee ku ñàkk jom ku xamul lu mu bëgg ku tekkewul dara ndax ñun yow xool ma bu ma la waxee kaso laa jóge est-ce que di nga ko xam munoo ko xam kaso jaamukatu yàlla yee fa nekk te aadi lu may wax nii aadi laa bëgg mu déggoo aadi ñas mu ngi dimbali jaamu yàlla yi mu ngi yokkuwaat gaa yi si diine lislaam mu ngi tax gaa yi xàddiwuñu ba pare am na ñoo xam ne ay muxaddam ñoo ngi si biir kaso yi ñoo xam ne ay jàngkatu alxuraan lañ ay jàngalekat alxuraan lañ ñoo ngi si biir kaso yi te message bu may jàllale beneen message maa ngi koy jàllale am na ñu nekk si kaso bi di tubbi comme nan dugg si beneen xeet ay chrétien la ñoo nekk nga naa maan chrétien ay jullit yu tubbi nekk chrétien ci biir kaso bi lu gën a ñaaw loolu lan la ko lislaam
waxee. loolu moom nan lay demee loolu ak lan mooy tax ñuy tubbi du jóge koo ci diine l'islam du dellu nekk ci diine chrétien wala ñu jóge koo ci diine chrétien nekk ci diine l'islam lan mooy waral tubbi googu ci kaso yi tubbi googu lan moo koy indi. xam nga lu waral loolu comme lu ma la waxoon si njëlbeen rek tey boo gëmul yàlla dëgg di nga doon sax leneen sa papa gaañu si biti munoo dem sa yaay gaañu munoo dem sa rakk gaañu munoo dem sa doom gaañu munoo dem sa jabar gaañu munoo dem rankiñ boobu nekk sa biir xol boo gëmul tuuti am imaan tuuti rek da ngay sànku. yow est-ce que yow tënk ci sa bët yow koo xam ne dafa nekkoon jullit tubbi nekk chrétien. waaye du benn du ñaar si biir kaso gi si chambre bi nga nekkoon yow. non ba ma jógee 100 mètres 2017 laa ñëw campénal laa lay wax ne lii ba ma nekkee campénal. kon lii campénal la xewee ñoo xam ne dañuy tubbi nekk l'islam nekk jullit tubbi nekk ay chrétien ndax chrétien yi dañuy dimbali jullit ñi yow ku xiif noo koy joxee téere. ku xiif de moom du mën a jàng moom. du mën a jàng xam nga léegi si ni yeneen mbokk yi bu ñëwee dinañ la jox lekk dinañ la jox naan dinañ la may xaalis dinañ la may yére. ak chrétiens yi dañuy ñëw si prison yi di joxe ay lekk. di joxe ay di leen dimbali daal dañuy dimbali prisonniers yi. loolu daal mooy waral gaay di tubbi. amoo papa amoo yaay kee ñëw doon sa papa doon sa yaay yow jullit mi boo ñëwee téere nga fay indi ku xiif nan lay tiimee téere. kon nag loolu moom message bu fort la ci li nga xam ne ñooy kilifa diine Sénégal. kilifa diine yi laay wax kilifa diine yi laa la wax de am nañ si part de responsabilité ndax tey màggal bu jotee nga ñëw Liberté si da nga naan fii Touba la gàmmu jot nga ñëw foofu da nga naan fii Tiwaawoon la dara du manqué lépp jeelmaan yee koy def ay nagi nag lañuy jënd ay gëléem di ko màggal gàmmu jotee ñu gàmmu ba nga xam ne ñii ñu ngi koy dund amoo koo yaakaar kenn dimbaliwu la tey suñu kilifa diine yi war nañ mën a wax ak état ñu dimbali ñu nekk ci biir kaso yi beneen bi ku ci am sa doom mu nekk kaso bul ko baax dee ko dimbali di ko seeti di ko nemmeeku di ko toppatoo ndax àdduna amul solo ñun ñi dund bu sotteeku lu nekk xañ na ci ki nekk ci kaso bonul ku nekk ci biir kaso bonul nattu nag munul du wees nattu munul wees. mais yow diiraan li nga nekk biir 100 mètres ak biir campénal est-ce que benn kilifa diine mos na faa ñëw rendre visite ay jullit ñi rek waxuma la taalibe rendre visite prisonniers yi kese ndax benn kilifa diine mos na faa ñëw rendre visite. man de gisuma ko am na ko fa doon ñëw nag waaye kooku du kilifa diine ndaa yor ay xéewalam du ko jagleel ñu nekk ci campénal ñoo gën a sonn campénal am na koo xam ne sama waay la ku ma la doon wax ñoo nekk ndoo mineur bañ tëj ñu 20 ans lañ ko tëj yaayam moom kese la yor ci doom mineur lañ ko mineur ba majeur xoola faalu seen paka la 10 ans lañ ko tëjoon mu dem ba dese mu war a ñibbi semaine bi ñu woowaat ko ne ko dese nga fi 5 ans te 10 ans lañ ko tëj 10 bi taxaw mu tëj ko 10 ans atte woon nañ ko ba tëj ko 10 ans 10 ans xanaa ci diggante bi dafa amul mu defaat benn deful dara ñeenañ gars yi ñoo juum def 15 ans ci dossier yi dañoo juum def 15 ans te ko karo déggoo ma de 100 mètres bu karowee buñ ko defee karo yàlla ak moom la moo karo 100 mètres ba mu daj di doon employé liggéey fépp ñu ne ko dese nga fi yeneen 5 ans ndax pénitence moom dañ ko dénk rek pénitence dañ leen dénk rek mais loolu juge bi moo def loolu moo def erreur ku war a dem ñibbi semaine ñu ne ko yow dese nga fi 5 ans kooku mënu laa rey loolu mënu laa rey
ba fa la màggee kuti bombo kon erreur yu mel noonu day am biir yu rëy erreur yu raw yooyu ñoo ngi fa. am na sama benn waaye ba nga xam ne kayre yaayam moom la yaakaar 20 ans lañ ko tëj 20 ans. moom lu mu defoon bañ tëj ko 20 ans. problème xeex rek comme lu ma la xeex rek. xanaa ki mu doon xeex da see doxee ñàkk ba kanam. erreur la rek ñu tëj ko si 20 ans te yaayam moom rek la am xale bu ndaw nga tëj waa léegi boo ko tëjee 20 ans bu génnee lu muy def. mais yow nag léegi comme noonu xeexal ba mu ñàkk ba kanam léegi nag nuñ ay mbokkam la def. déggoo ma de erreur mënul ñàkk si dooma kooku agressé wul deful dara xeex rek te moom fee boobu sax defu ko. waxoo da doon xeex lañ ko wax waaye moom xeexul sax déggoo lu ma la wax commencement bi nit ki boo siiwee lu xew rek dañu naan diw la diw moo def li diw moo def li te diw moom yëgul tinul 20 ans lañ ko tëj am na keneen ka nga xam na 10 ans lañ ko tëjoon mu dawal ba dese 2 ans ñu yoo xalaat ko 10 ans campena moo doon kaso ba nga xam ne boo fa nekkee di tëdd kaso boo mootul beneen kaso moo la fay fekk. mais yokku yooyu nan lay demee. ay dépassé lay doon. dépassé mooy lan. dépassé mooy nga def erreur ñu yokkal la ñu war laa baalu ñu la ñu yokkal la sa peine. mais daal joueur bu nekk ci biir terrain de football ñu jox la carton jaune. waaw ba rouge fekk la fa te loolu du yoon tey nit ki boo ko jàppee mu dawal 8 ans. loo ko mënta jàppee war nga ko mën a woo yërëm ko ndax 8 ans yu mu fa def surtout ko am papa am yaay am ay doom ba dese 2 ans amoo loo ko si yokkal nga woo yokkalaat ko yeneen 10 ans lu gën a bon loolu. mooy kaay màgget ci kaso bi te moo ngi nii def na appel mënul génn ba léegi campena moom boo fa nekkee am dépassé moom. foofu moom dafay mel ni dañ lay yokkal moom. kon lu lay dimbali rek mooy toog benn place. toog daal jàpp sa ñaar yaru daal ne am xar daal. waaw boo mootul moom dinañ lay yokkal ba dootoo génn si kaso bi. waaw campena moo gën a bon si kaso yi man kaso bu mës a gis yëpp campena moom moo gën a yées si kaso yi te kilifa yi ñoo ngi seetaan lu danger mooy xale yu dajale foofu. xale yu ndaw yuñ dajale fu campena te dimbali wuñ leen si dara màggal bu jotee campena boo fa demee day mel ni màggal bu tas ñu dajale seen xaalis seen lépp luñ am indi ko ndax sëñ bi kon boobu seen kilifa diine yi nañ gestu ñi nekk si biir kaso yi di wax si ñi nekk si biir kaso yi ndax sonn nañ torop sonn nañ de lu leer laa lay wax te lii nekk si biir campena heure bu tojee bu ñëwee si réew mi beneen affaire lay doon kon boo kilifa yi nañ jël seen matuwaay dimbali ñi nekk si kaso yi ndax si ñi nekk si kaso yi sonn nañ campena ay 20 ans xoola xale bu Mbay Faal booy bu ndaw xam nga kañ la 2004 lañ ko jàpp 2004 ba léegi ñaata la. waaw kooku 18 ans si ren. 18 ans mu def appel ba léegi appelam génnul. ba léegi àtteeguñ ko. déggoo ba léegi korog la foofu. boo defee appel mooy doo bokk si dara di la boole si dara imagineel kooku noonu mineur lañ ko jàpp mu tëdd fa 18 ans di xaar ba léegi appelam génnul cour d'assises la taxawoon cour d'assises te du kooku kese de bëri na ñu fa nekk ña nga xam ne appel lañ def ba léegi kenn mënu leen wàññil kenn mënu leen def si dara ndax bokkuñu si dara ndax seen appel yi te justice nag na xool lu muy def bu baax ndax xale yu nekk foofu noonu on sait jamais de waaye bomb bu suulu foofu noonu heure bu kalaatee Sénégal dinañ kilifa yi laa wax seen matuwaay nañ ko jël dimbali ñi nekk si biir kaso yi ndax seeni taalibe ngi foofu ñoo xam ne gëmuñu kenn ku dul sëñ bi kon boog sëñ bi nañ gestu ndongo yi nekk si biir. waaw sëñ ñi kon nañ gestu ndongo yi nekk ci biir prison yi. di leen bëggee yaakaar leen ñoom it ñu fay dem di leen nemmeeku bu baax a baax di leen defal delloosiwaat leen
ndax boo amee ay taalibe da nga leen a war a jariñ mais boo amee nit seetaan ko mu nekk ci xat-xat rek nga abandonné ko ah mais koo xamante ni nee na yow la yaakaar fii ak fa ñu jëm bu nekkee fii ci xat-xat nga seetaan ko maa ëllëg da nga ko mën a xettali ci xat-xat ba mu nekkoon mais ñu dellusiwaat yow Bathie Seras bëggoon nañoo xam yow ñaata prison nga jaar ci Sénégal ñaata prison nga def. man moom ñaari prison laa jaar rek université ak kii camp 100 mètres université la 100 mètres mooy université. 100 mètres 100 mètres lu la déggoo ma de 100 mètres lu la fa jaaxal rek dugal 100 mètres dëj dëpp gi mooy niiru campénal campénal mooy niiru. mooy niiru foofu mooy dëj dëpp gi lu tax ngeen tuddee ko niiru. niiru la tudd waaw moom lañ koy woowe niiru foofu ay peine yu mag rek a fa doon nekk ay 20 ans 10 ans 15 ans perpète waaye léegi ñoo ngi fay dugal ay 2 ans 3 ans 5 ans ñoo ngi leen fay dugal campénal waaye campénal moom lu yàlla xam doy na de. mais li ñuy wax ci nekk ni prisonniers yi biir 100 mètres ak campénal ci paquetage bi ñuy wax yow jaar nga fa dund nga ko nekk nga fa chef de chambre lan nga gisee paquetage bi ñuy wax. waaw paquetage bi moom metti na de 100 mètres moom ba ma fay nekk moom man sama place sax bu ma placé ba pare du ma nelaw ndax yërëm nit ñi ndax mënoo tëdd nga gis nit di toog loolu boo amee yërmande doo def loolu sax doo tëdd sax. mais kon li ñuy wax am na ñoo xam ne dañuy fanaan toog ba bët set di xoole. bu ma la placé ba pare yow da ngay metti na de metti na torop nañ geesu gaay yi dimbali gaay yi te président Macky Sall moom daa war a jàppale jeunes yi de daa war a jàppale jeunes yi ndax dëkk bi metti na réew mi metti na ñi nekk si kaso yi jeunes yi nekk si kaso yi na leen dimbali ñun bu ñu dimbali sax na dimbali jeunes yi nekk si biir kaso yi ndax ñi nekk si kaso bi si société bi lañ bokk balaa ngay xam ne si société bi lañ bokk grâce waroon am grâce bu amee nii ñëppay am yaakaar pour bokk si lu tax mën na la ñoom rey nit yaa ngi doon wax ñi est-ce que amul ñuy rey nit foofu buñ déggee ku rey nit am na ku ñu reyoon fan doomu député boobu xaw ma doomu kii ku ñu reyoon waaw xale bu jigéen boobu ñëpp la metti lu jeel maan ñëpp la metti lu ko jeel maan yi dafa mel ni seen mbokk lañ rey ku nekk dangaa am lu la metti ndax danga koy jàppee yow imaginel kaso boo fa nekkee doo gis benn góor yàlla ay jigéen rek ngay gis ñu lay seetsi bool boo gis musóor a koy takk wala sër doo gis jiin takk ko de wala caaya waaye jiina koy joxe tamit wala caaya jiina koy joxe wala caaya waaye musóor moo fay indi kon boobu boo gisee ñu naan jigéen ñi jeelmaan yi nekk si biir kaso yi aka ñoo yërëm jigéen ñi moo tax loolu ba mu amee noonu jeelmaan yëpp dañaa am lu leen metti boobu grâce amul ñëpp la metti loolu kan moo ko def ñuy naan ay agresseur du agresseur lu tax man lu ma jaaxal feebu am dañu naan agresseur la te ñooñ boo xoolee ba si biir ñu koy def duñ ay agresseur duñ dara ay homme de confiance la ñuy doon ñoo koy def agresseur du jël sa alal ba pare ray la amul benn agresseur buy jël alalu nit ba pare ray ko amul ñoo xam ne duñ def dara ñooy def yooyu fee yu mel noonu fee yu salte yooyu doo gis agresseur bu def loolu ba nga nekkee fii ba léegi est-ce que dégg nga agresseur bu rey nit buñ xoolee ba si biir journaliste yi ngay dégg rek sa classe ngay dégg agresseurs yi la ah du agresseurs yi de bu ñu xoolee ki ñuy jàpp kan la ñuy doon am de confiance am lay doon kon boog nañ delloowaat xel yi xam ne ñi nekk si biir kaso yi si société bi lañ bokk dañaa am ndey am bàyyi nañ leen dimbali bokk nañ leen dimbali si lépp si bépp côté nañ leen dimbali bu baax a baax. nañ dimbali prisonniers yi bu baax a baax Bathie Seras
te yow ñi ci prison yi yow lan nga leen di dénk ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi loo leen di dénk. ñu si prison yi lu ma leen dénk samay mbokk lañ samay mbokk kese fa nekk te lu ñuy yëg loolu laay yëg ndax chaque jour yow umpule wu la yow man dama fay dem lu ma am muy dërëm muy ñaar dërëm dama koy bokk ak ñoom ndax ñoom ñooy samay mbokk ñoom laa dundal loolu metti sama bopp bu mettee gisuma kenn ñoom laa gis bu ma feebaree ñoom laa gis ñaata nit a dee sama kanam ci prison bi ci biir chambre. chambre nga nekk ci biir chambre am nit ñu fa dee. dee du benn yoon du ñaari yoon kon ci biir prison yi am nañu ay nit ñoo xamante ni dañ fay dee ñu bëree bëri. waaye yow dee moom yàllaa ko yor moom dee foo war a dee moom danga fay dee waaye ñooñu coono ju ñuy daj ci biir kaso rek mën na leen rey. loolu torture la wala lan la seen dee naturel la war a torture. xam nga torture ñaar la torture nit moo la koy def ak torture ba nga xam ne nit dañ lay dóor am na torture ba nga xam ne nit dina la teg la nga xam ne di nga ko misère ba dee yow imaginel ñu accusé la tëj la 10 ans ne dangaa violé tëj la 10 ans te defoo ko bëgg jël sa alal moo tax ñu accusé la man ñaata nit ñu laa dalal ñoo nga xam ne affaire viol la te defuñu ci dara ñu tëj leen 10 ans ak boobu yow nga koy misère di nga ko misère ba dee loolu rek torture la torture weesuwul loolu tey sa jabar nga takk sa soxna ñu ne dangaa violé keneen ñu yóbbu la ci kaso nga dégg sa soxna ci leneen wala sa soxna ñëw ñaan la baat nga misère loolu ba xëy faatu torture la te nit ñi ngi dund loolu ak loolu ci biir prison yi. yow cas yu mel noonu yu bari gis nga ko ci biir prison. cas yu gën a pire yooyu gis naa ko ci prison bi am na ñoo xam ne avocat yi ñooy tas seen kër yi. comme lan yow tey da ngay am sa soxna dénk ko xaalis ñu jàpp la dénk ko xaalis nga ne ko jëlal ma avocat mu jël avocat jox ko xaalis bu bëri léegi avocat bi doxul say dossier ba sa xaalis niil sa soxna nga foog ne sa soxna da ko lekk joxul avocat bi sa soxna ñëw nga fase ko fekk jox na ko avocat bi xool àq yooyu am na avocat yaa nga xam ne dañuy jël sa xaalis ba pare duñ ñëw sa procès duñ la ñëw plaider ñaata avocat koy def fi te boo leen gisee ci télé bi ñu am barke ñi rek la ñuy plaider chaque jour ñu plaider ñu am barke bàyyi baadoole yi ci biir te ñoo ngi daw ba sonn seen yaay yi jaay seen or luñ am yëpp jaay nañ ko jox ko avocat yi te avocat yooyu noonu ñoo ngi ci télé bi di plaider ñeneen chaque jour nga gis leen ci télé yi di plaider ñeneen ku ci mel ni non du ma wax tur xam nga du ma wax tur te boo waxee tur sax danga koy may bës waaye ñaata avocat ñoo lekk ay xaalisu jàmbur nekk ci biir kaso bi ba pare lijjanti man tey def nañ ma ko te sama waa kër buñ ma tàggoon duñ ko jël buñ ma ko waxoon dama leen naan yàlla baax na ndax man samay mbir lépp ci suñu borom laa ko teg ñu doon lijjanti samay mbir est-ce que fekkee nañ samay mbir fekkee wuñ sama génn sama papa fekkee ko sama yaay fekkee ko te def nañ lu nekk pour ma génn ñu dajale seen ñaata seen 500,000 la leen avocat bi laaj ñu yëkkati 350,000 jox ko avocat bi benn yoon la ñëw fële fekk ma fa niiru boobu def naa appel bëgg sama appel génn pour ma désister après désistement sax laa bëggoon na damaa dem ba sonn sax ci toog di xaar bi ndax mënuma bokk ci dara mu ñëw fa benn yoon ñu gisee ñu waxtaan boobu la fa gëj ba ni ngay génnee tegaatuma ko bët mu lekk 350,000 te loolu buñ ma ko waxoon duñ ko def loolu ci lan lay bokk yow injustice weesuwul loolu tey man bu ma neexoon man bu ma génnee def lu nga xam ne mooy loolu waaye dama gëm yàlla xam ne suñu borom moo jaare loolu sama mbir ndax sama papa ak sama mère
amul lenn luñ fekkee si man te maa ngi génn gisuma leen suñu borom moo dogal ni carrément man bu ma génn du ma leen fi fekk loolu ngëm-ngëm la ngëm-ngëm suñu borom la ñun ay jaamu yàlla lañ ñu xeebu lañ waaye suñu borom fu mu lum ñu teg rek dañ koy tegoo dañuy xam ne lii nattu la te jaar-jaar la mënul ñàkk si doomu aadama gannaaw ba ñu nekkee xale lañ ko def dañ koy sante suñu borom moo gën ñu dem ba doon mag mu ñuy arrivé te fee jàngee nañ fa la nga xam ne amul dara lu fëq suñu bët amul dara la nga xam ne mun nañoo tiita amul dara la nga xam ne mun nañoo jaaxal ndax gis nañ lu nekk placé nañ nit jékki saa nit bi jékki saa ne fër di naaw ci biir prison yeeg bi naaw ak ay laaf yorul laaf de bu yoroon laaf ma dagg ko nu muy naawee naaw si kaw nit ñi da ngay xam ne kii du lii du neen ndax lu nekk ngay gis yow doo tëdd kon prison lu nekk ngi fa léegi façon doomu aadama bu nekk ngay jàpp waaw waaye boo àndal ak seeni borom amul dara looy tiit amul dara looy ragal mais kon chef de chambre ko sa bopp yaatuwul ba nga ko doon kon non déggoo lu ma wax ñun suñu borom moo ñu may lool fu ñu dem fu ne rek niiru ma wax la lool campena moo gën a ñàng foofu bañ ko ñëwee nii lañ ko def dañ ko téye seeni loxo xam lu dañu téye ko seeni loxo seeni xel ak seeni yar ak seeni teey ndax dara fukkul seeni bët ñun chaque jour lu ñuy xeex rek comme nuñ nekkee si biti di ko xeex buñ nekkee si biir kaso noonu la ñuy xeex ba ñëwee foofu lépp nice ba ñëwee bitit bi dafa metti lekk bi bon ndox mi amul dañ xeex loolu yëpp ba mu nekk lekk bi di baax bitit bi ñu koy chargé ndax mënuñu yor seen xaalis si bitit bi duñ mën a jënd marchandise. kon daal yow foofu activiste nga fa woon daal. waaw. di défendre prisonnier. waaw ndax prisonnier la man du sama intérêt personnel intérêt ñëpp laay def bu ma demee si directeur bi tooga moom dama ko naan intérêt ñëpp laa fi toogee lu metti jeel maan rek metti na ma tey bu ma neexoon dem li jënd sama bopp ndax bëri na fa am na ñoo xam ne li ñu woote nekkul si ñoom buñ demee seen bopp lañ fa nekkal duñ fa nekkal jeel maan yi man nag taxawu ma noonu man lépp laa taxawee xam nga nit ku mel noonu si bërëb foo dem fu ne wane fa loolu danga fay am cër boobu te man dama bëgg gars yi jàppale ñu nekk campena sonn nañ surtout nag suñu kilifa diine yi nañ jéem a dimbali ñu nekk si biir kaso bi di leen nemmeeku di leen bàyyi xel nañ leen di bàyyi xel surtout loolu di leen ñaanal ndax seeni taalibe ngi foofu amuñu dara lu dul sëñ bi gëmuñu kenn ku dul sëñ bi guddi aljuma dañ koy def di wàccee kaamil chaque jeudi chaque lundi ñu wàccee kaamil di duru si xasida yi kon foofu ay jaamukatu yàllaa ngi fa kon boo amul lenn rëcc mënul wees si doomu aadama ñu ngi naan ay raykatu nit ay lii kenn musu see gis nit ku rey nit bu neexul suñu borom du am lépp nañ ko teg si suñu borom boo gisee dëkk bi nu mu mettee nii xale yuñ xamal kaso moo bëre da ngay gis xale bu am 18 ans nga dugal ko kaso ndax lan portable nit ki bu sàccee portable jàpp ko récupérer portable bi bañ ko yóbbu kaso dressé ko après nga bàyyi ko mu dem waaye tey nga jàppee ko portable yóbbu ko kaso benn juin yamba am na benn feer ma wax lu garaaw laa la benn juin yamba ñu jàpp si 15 personnes su benn juin yamba benn juin jàpp kii fii boole leen ñoom ñëpp dossier moom lu muy demee pour lan la loolu yebaate la moo tax buñ taxee dañ leen bàyyi ñu ñibbi alkaati yi liggéeyuñu juin yamba mooy lan loolu du yoon nañ delloowaat seen xel si suñu borom ne dee day am nag fii nii munul neex ba nga def la nga xam ne neexul suñu borom rek lay neex de boo ko neexoon loo def lu ne rek mu won la yoon
waaye dalay bàyyi nga foog ne kenn gisu la fekk suñu borom mu ngi lay gis di la bàyyi di la seetaan ak saytaane nañ delloowaat si xel yi jàppale ñi nekk si kaso yi sonn nañ ku fa am doom wala nga am fa papa wala nga am fa yaay demal seeti ko dem seeti ko dimbali ko jàppale ko ndax société bi mu neex mu naqari da nga siy bokkaat bu la yàlla bàyyi ak sa baxat luñ la mënta tëj di nga delluwaat si société bi waaw. kon nag nit ñi dañuy dem di nemmeeku yi seen mbokk yi ci kaso yi di leen nemmeeku bu baax a baax a baax a baax waaw balaa dugg kaso jeunesse bi nga xamante ni ñoo ngi bandi li ci koñi xale yi nga xamante ni ñu ngi bëgg a yàq seen bopp yow mi nga xam ne jaar nga kaso xam nga li xew kaso ga lan nga leen di ñaaxee pour ñu moytandiku di dugg kaso. waaw ñaax xam rek xale moom déggoo jaar naa si affaire xale man pour man asamaan bu doon wàcc ma téye ko waaye boo xasee xam nga ay 2 ans ay 3 ans du kaso waaye boo tëddee 10 ans tëdd 5 ans balaa ngay wax 10 ans boo dul góor yàlla dëgg di nga xaati góor yàlla dëgg mooy tenir loolu waaw góor yàlla dëgg koy tenir de. léegi xale yi ndaw yi si bopp koñi di bandi lu yow man nga leen di conseiller pour ñu mën a moytandiku kaso. xale yi xam nga lu ma leen conseiller man xale bu ma si gis naa la woo ñu waxtaan xale bu nekkee si dëng-dëng boobu mu nekk da nga ko si fekk si toog ak moom waxtaan ak moom xamal ko ni carrément lii ak lii waaye man dama gis benn affaire bu garaaw gars yi di ko def da nga gis ay xale di dajaloo di def affaire bandi nga wool leen alkaati jàppalu leen ñu dem kaso tey boo leen yóbbee kaso mooy yàq nga leen. ay xale bu nekkee si koñ di def affaire banditisme yow mu nekk mag yaa war a dugg seen biir toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ba seen xel dellu si ba beneen yoon duñ defati loolu dinañ la ko rusee man campé naa xale laa de waaye heure bu kilifa duggee foofu dinañ ma wax waxal ndax yor naa fa ay plus de 100 et quelques personnes lu ma wax ñu loolu lañ wax lu ma wax waxuñu ko loolu lan moo ma ko may sama ful ak sama fayda te doon di toog ak xale yi di waxtaan ak ñoom naan leen booy lii ak lii teg leen fii seen tànk teg leen fii seen tànk xale yi boo ma fekkee si xale yi da nga naan non dem na ba benn instant waa kaso bi dañaa tiit dañ foog ne booy dañuy pour daw ndax xamal la nañuy def bu ñu yeewoo 9h dañuy génn cours 9h la ñuy entraîné ba midi toog jàpp seen mor sa njàmbur teg seen ataaya waxtaan nekk seen bopp ku rentré si kaso bi si ñun ngay ñëw toog dem na ba yor nañ fa ikiri biir kaso campena ñëpp ay mineur lañ ñoo nekkandoo woon 100 mètres nekkandoo campena kon loolu lu yàgg la lu dëggu la ah ñu nekk ak yow ay 10 ans 8 ans si benn bërëb ngeen dundandoo ko mineur ba majeur lañ ko dund mineur ba majeur kon boo gisee ay xale yi di bandi si koñ bu leen wool alkaati bu leen wool police yow mi nekk mag doon kilifa demal ba si ñoom ndax aduna lu gudd tànk la yow doomu jaamur bu nga yéene kaso sa doom mun naa màgg dem kaso sa doom mun naa màgg doon leneen ak leneen kon boobu yow mi doon kilifa am doom bul jël sa doom def ko or jël doomu jaamur def ko mbege jëlal ñëpp sàng leen suturaal leen di leen ñaax si lu baax xale bu defee lu bon rek nga bu ko dóor yar rek bu yàggee da leen la tiital ndax tey sama doom bu ma ko jëlee du ko dóor fu ma ko gis finnaal ko du yaa xam ne sama wàcc waaye tey sa doom boo koy def lu wax lu baax heure boo wàccee jox ko tàngal du ko yedd bu yàggee dina rus changé foo ko fekk fu ne rek dina dem ba du defati lu ñaaw waaye tey bu fekkee xale day def lu bon nga koy jéem a xuuxal di ko wool ay alkaati day dem sans fu lay demee te loolu baaxul si koñ boo fa nekkee da nga war a dimbali xale yi pas chaque jour nga leen di teg fitna loolu baaxul. koñ boo fa nekkee da ngay dimbali xale yi loolu la Bathie Seras wax mbokk yi seetaan Ñàkk Caaxaan TV waaw émission baa ngi noonu di waaj a jeex Bathie Seras looy tàggatoo. lu may tàggatoo mooy sant yàlla quoi
di santaat suñu borom bu baax a baax ba ma defee jullit waaw dama koy sant ba ma defee jullit de waaw sama maam yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana mu doon jàmbaar ja nga xam ne quartier bi ñëpp a ko xam mu doon jàmbaar lool teg ma fu mu tegul ay doomam yàlla def bëggoon ma mu fekkee chaque jour mu may ñaax nekkal si jaamu yàlla heure bu ma dégg si baat boobu rek saxal si jaamu yàlla rek daf may gën a motiver bu ma bëggee def lu bon sax bu ma xalaatee sa maam lu ma doon wax rek damay gën a doonaat jàmbaar gën a ñafewaat nit nag boo nekkee si ay jafe-jafe di nga dégg lu nekk boo génnee nag boo doonul góor yàlla dëgg doo bokkaat société bi xam lu tax doo bokkaat société bi ndax loo def lu ne rek dañu naan diw mu ngi def lu bon yow loolu da ngay gumba tëxlu ndax loo ngu jeel boo ko fëlee di nga dégg lu nekk man kaso bu metti laa génn kaso bu tàng laa génn lu metti te tàng laa génn amul dara lu fëkk sama bët te góor yàlla dëgg amul dara ku mën a wax dama lay bàyyi si biir xam ne xamoo nu mu demee waaye man fu ma jaar xam naa ne moom ñaanuma yàlla sama tuutànk jaar fa ñaanuma yàlla sama xarit jaar fa waaye damay dénkaat sama bopp di dénkaat nit ñi kenn ku nekk sa doom na nga ko jàppee comme doomu jaambur bañ a jàppee sa doom or jàppee doomu jaambur mbalit loolu baaxul ci société bi ndax ñun ñi ñoo war a mën a defar xale yi te xale yi suñuy xale lañ xale yi def lu dul lu méngoowul ak lu suñu borom santaane nañ leen woo nekk seen biir jàppale leen bu leen beddee rek mën nañ dugg si la nga xam ne waruñu see dugg te kaay ma xamal la nag bërëb bi fu mu toll nii ñàkk doy waar ba nga xam ne ku delloowul sa xel si suñu borom di nga rëcc lu bëre. waaw ñu jeexalee ci question boobu rek maanaam yow bi nga génnee kaso ñibbi siwaat sa gox nan la waa koñ bi doon xoolee yow ak nan nga doon xoolee waa koñ bi. man moom jaamukat suñu borom laa lu ma nit xoolee suñu borom yonent bi moo ñu gën fuuf sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën fuuf wax nañ ko lu ne def nañ ko lu ne dund na lu ne nekk ñun sax xaajaat dunduñu ko ba ñu génnee sant nañ yàlla suñuy mbokk bàyyiwuñu xam nañ kii góor yàlla la te góor yàlla bu mu doon moo tax mu nekk kaso boobu cuubul drapeau góor yàlla bu mu doon bi moo tax cuubul drapeau mënoon naa nekk kaso def lu ma neex dund affaire défiant di def la nga xam ne di jàppul waate di def yooyu waaye dama ko maintien di ko dund nice sama waa kër luñ ñëw mën a leen toog leen suñu borom laa àndal duma mus a sonn te boo ànd ak suñu borom doo sonn ku la xoolee lu ñaaw sax lu ñaaw lool si moom lay dellu ndax aadi lu bëre moo ko def si man waaw ndax ay waxtaanam du ma ko mus a manqué boo gisee ma doon jóg di julli 5 heures 9 heures tëdd naa 1 heure damay yeew sa gaay na ma waayow looy def nii lépp aadi la yokk sama diine bu baax a baax lu ma si jot a xam yàlla aadi la oustaz Aadi Ñas ndax moo yokkaat sama diine di ma jàngalaat lu bëri si sama diine looloo tax ma gën koo fonk te xaw ma ko ndax moom xam naa ni góor yàlla dëgg la ku koy déglu boo naree nekk lu bon rek boo koy déglu sax di nga ragal ndax dalay teg si diine dalay leeral la sa diine boo koy déglu di nga leeral sa diine day gën a leer kon boobu ñun dañuy sant yàlla bañ doonee ay jullit santaat yàlla bu baax a baax gannaaw si ni mbokk bàyyiwuñ ma doomu aadama moom waaw amul dara la nga xam ne nekk na sama kanam ma koy xalaat lu nekk sama kanam rek damay xam ne doomu aadama la rek waaw. mais bi nga génnee yow nan nga doon xoolee nit ñi yan bët amoo woon kersa jàkkaarloog nit ñi wala yow da nga doon doxee ay sama fu daal.
kersa mooy lan déggoo lu ma la wax xanaa man may jullit yow man naa xool di génn nekk si kaso ñaata at di jaamu sinu borom di saabal sinu ku borom def kaso 8 ans waaw génn ñëwaat sa koñ ba ña nga fa fekkoon ay xale yu ndaw màgg màgg ña nga fa fekkoon ñu ay mag nekk ak gën a nekk paa waaw maanaam ba nga génnee jàkkaarloog ñoom yow ñu naan kii kaso la jugee kii kaso la jugee yow loolu sotewul a tuuti yow. non lu tax mu may soge man ba may dugg kaso am na ñoo xam ne ay liir lañ ba may génn sama tur rek lañ xam ba ma génnee sant yàlla ba ma ñëwee gis ñoom ñëpp ñu ak yéer ma xam ne kii lu ko yóbbu kaso du fañaak du lenn affaire da xale ko yóbbu kaso mooy bu ma génnee damay firi amul damay firi jullit laa te dama gëm sinu borom gëm nattu bii tey bu ma sañoon ñu gën laay doon waaye yàlla dogalam sinu borom moo dogal ni lii dama siy jaar ala kulli aal munul ñàkk si sama dund te sinu borom daf ma si jàngalaat déggoo ma dund naa la nga xam ne xaw ma woon dara déggoo ma de xaw ma woon dara si àdduna pour man luy wàcc ndax dund naa lu nekk maanaam daal da ngaa beesaat tàq dama judduwaat amul nit kuy door a judduwaat noonu laa mel dama judduwaat xamaat sama diine ndax loolu rek sant la bu ma demul woon kaso duma ko xam duma xam loolu waxtu dama ko doon faat te maa ngi doon def musiba xaw ma nu ñuy génne asaka xaw ma dara waaye ba ma demee kaso laa xam lépp xamaat sama diine bu baax loolu rek sant la loolu rek ay milliards la si man ndax man sama diine dama ko war a xam moo tax loolu dama siy sant sinu borom moo tax bu ma génnee sinu borom loolu leer boobu la moo jox mu doon loo nga xam ne jaamu yàlla dëgg laay gis nit iñaa naa nit mu teg alala ma koy jël xalaatuma loolu ndax ngëm-ngëm gu nekk si man la ndax tey boo tegee sa alal ma jël ko mun naa la lor xam nga lu tax ma lay lor tey bu fekkoon sa alal boobu si nga war a mën a am koo fajee nag ma jël ko loruma kooku tëdd hôpital loolu fan laa ko xamee kaso laa xamee ak ndimbalu suñu borom rëcc yu ma jaar yëpp noonu foofu laa mën a fóotaatee sama bopp te dama fóotaat sama bopp xam sama bopp xam fu may teg sama tànk xam may kan ndax aduna dara jaru fee ŋawti dara jaru fee xëccu tey boo fi xëccoo ay milliards te lekkoo ko jëriñul dara tey bu dee benn dërëm sax mu leew la nga xam ne dërëm bi yaa ko moom nga am ko sant si yàlla xam ne suñu borom nii la jagleel loo mënta am si aduna loo mënta yor loo ñàkk loo war a am danga koy am avant nga dugg sa bàmmeel kon boog suñu borom santaan naa suñu borom bu baax a baax moom mu ma dugal si bërëb boobu ma jàngee fa lu bëre ma waxaat la leneen suñu kilifa diine yi laa la wax de nañ delloowaat njukkal ñi nekk si biir kaso bi ndax dañ leen di màggal bu baax a baax nañ leen geesu jàppale leen dimbali leen nañ leen dimbali grâce bii di ñëw nii président bi maa ngi koy ñaan mu dimbali ñi nekk si kaso bi perpète yi nekk fële ñi tëj perpète ñi tëj 10 ans 15 ans 20 ans nañ leen dimbali jàppale leen ndax sonn nañ si biir kaso bi ñiy def appel yi yàgg fa nañ leen dimbali jàppale leen seen appel yi dañ dem nañ ba bëggatuñ dem appel dindi seen appel lañ bëgg nañ leen dimbali jàppale leen ñu amaat yeneen sens wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf Ismaïla Sow ñu gën ko xam ci Bathie Seras numéro 2 gërëm nañ la kàddu yi rafet na bu baax a baax ñu ngi lay ñaan bu baax yi di ñaanal gaay yi nga xam ne bàyyi nga leen fële yàlla génne leen foofu ñu nekk ba dellu siwaat leen fii ci biir nit ñi ñu ànd ak ñun ci société bi waaw mbokk yi seetaan Ñàkk Caaxaan TV sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a di dellu siwaat ñaan yàlla def ñu dajawaat beneen yoon ci beneen émission jaar-jaar fii ci seen chaîne Ñàkk Caaxaan TV